le mbër de Joola kooku ngay seen noonu moom mooy le mbër de Joola ndeysaan l'espoir de Joola waajal adversaire am mi ngi noonu kooku ngay seen mooy Hercule bu Parcelles Hercule bu Thionck Essyl moo war a bëree tey ak Armé bu Ngéwal bu Diamniadio mi ngi noonu l'enfant prodige des Parcelles Assainies mi ngi noonu ko koy Hercule bu Thionck Essyl waaw sama gars yi waa Diamniadio moom ngeen di am noonu waa Diamniadio moom ngeen di seen noonu waaw Dab Daan ci wet gi Dab Daan ñëw na Boy Dioum ñëw na kan la ñu andi tey kan la ñu àndal L'arme fatale de Ngéwal Armé bu Ngéwal moom la ñu andi ndeysaan mi ngi noonu war a bëre un combat crucial face à Hercule la war a jàkkaarloo tey mi ngi noonu le mbër de Ngéwal l'espoir de Diamniadio moom ngeen di seen noonu waaw présentation drapeau bi mi ngi noonu de présentation drapeau bi moom ngay am noonu Armé bu Ngéwal mi ngi noonu l'espoir de Diamniadio moom ngay am noonu mi ngi taxaw ak Hercule bu Thionck Essyl Hercule bu Parcelles moom ngeen di seen nale ndeysaan Hercule moom ngeen di seen nale de l'autre côté Armé bu Ngéwal moom lañu jàkkaarloon nii drapeau baa ngi noonu waaw mi ngi noonu drapeau saltigué mère Fatou Ngom moom lañ ko tuddee Fallou Ndiaye ngi noonu waaw mi ngi noonu kookoy Armé bu Ngéwal mi ngi noonu Armé bu Ngéwal mi ngi noonu moom lañu woo turam léegi Hercule mi ngi taxaw di xaar ñu woo ko Hercule mi ngi kookoy Hercule l'espoir de Thionck Essyl pensionnaire de l'école de lutte de l'écurie Grand Médine mi ngi noonu kookoy Hercule waaw loolu jeex na looloo nekkoon présentation drapeau bi drapeau mère Fatou Ngom moom lañu ko tuddee waaw ndeysaan yàlla loolu kookoy prise ndeysaan sama gars yi kookoy Yatan Za ak masque Ninja bi booy man foo dugg dama lay xàmmee Yatan Za moom ngeen di seen noonu kookoy Yatan Za mi ngi noonu ndaanaan kuli fatlil mi ngi noonu ndeysaan da nga war a bëre te da ngay bëre yow parce que ndaanaan nga ndeysaan kookoy Yatan Za léegi arbitre bi sifflé génn seen diggante 8e combat de la soirée mi ngi noonu war a dox ci diggante Armé bu Ngéwal bu Diamniadio ak kii di Hercule bu Thionck Essyl arbitre bi sifflé na génn na seen diggante tey le dimanche 31 octobre 2021 troisième journée de la saison 2021-2022 Armé bu Ngéwal face à Hercule bu Thionck Essyl mi ngi noonu attention Armé mi ngi mel ni kuy dem non bul dem boo demee loo fay fekk Armé bu Ngéwal mi ngi jàkkaarloo ak Hercule attention essence de coup dooral ma door Hercule bu Thionck Essyl Armé bu Ngéwal attention Hercule jëlee na ko Armé Hercule ba mel ne Armé da ko wër ndomba attention Armé Hercule attention Hercule moo jekku mi ngi dugal ay coup wër na ko ndomba Hercule bu Thionck Essyl wër na ndomba Armé bu Ngéwal lan mooy xew attention Hercule Armé bu Ngéwal Hercule moo jekku Hercule da ka wër ndomba Armé bu Ngéwal nan ngay def ba génn fii attention Armé bu Ngéwal attention bëre na ba génn ci Armé génn na ci bërekat la dafa mën a bëre Armé bu Ngéwal bëre na ba génn ci pourtant fi ko àgg dafa sori Hercule dafa àgg fu sori wër ko ndomba jekku ko lool Armé bu Ngéwal bëre na ba génn ci jàkkaarloo waat nañu waaw li combat la parce que ñaari bërekat lañu boole Hercule dafa mën a bëre Armé bu Ngéwal bu koy jël ci suuf attention Hercule dafa mën a bëre benn défaite la am ci carrière am ki ko daan mësul daanu muy Baye Mandiaye numéro 2 bu Guédiawaye kese moo ko daan comme si jógee dafa enchaîné waat beneen victoire digganteem ak Dofou Diaz tey nag mi ngi jàkkaarloo ak Armé bu Ngéwal waa Diamniadio ñëpp a koy yaakaar mi ngi noonu l'arme fatale de Diamniadio moom mooy am noonu bëre nañ de sama gars yi bëre nañu
bu Ngéwal bëre nañ lu rëy Armée bu Ngéwal ak kii di Hercule bu Thionck-Essyl Hercule bu Thionck-Essyl nekk Parcelles écurie Grand Médine Armée bu Ngéwal nekk Diamniadio tey gis nañ ñoom Boy Diouf ñoo ànd ak moom dab daan moo ko andi waaye kii di Hercule bu Thionck-Essyl Blindé moo ko andi attention attention action réaction attention Armée bu Ngéwal Hercule bu Thionck-Essyl waaw ba tey ñu ngi roofoo ba léegi buñ ci jógee ci combat spécial bi lañ jëm bu diggante Mor Kang Kang ak kii di Boy Yeumbeul buñ fa jógee jublu ci grand combat bi Ada Fass ak Tapha Mbeur waaw ay mbapatkat lañu Hercule bu Thionck-Essyl Joola la Casamance la jógee waaw Armée bu Ngéwal mi ngi nekk ba Diamniadio toj mbapat yi fu ne ay yéen ak fépp lay dem di mbapat arbitre bi arrêté na combat bi xeexee rek jëla ndeysaan solution war na mën a am nag ay waay séeréer arbitre bi sifflé waat na génnaat na seen diggante Hercule bu Thionck-Essyl mi ngi noonu moo ñu wan ginnaaw Armée bu Ngéwal moom moo takk morceau bu weex bi ci bopp bi moo jàkkaarloog ñun waaye bëre nañu bëre bu rëy Hercule tekku ko àgg ko fu sori wër ko ndomba mais Armée bu Ngéwal dafa bëre ba génn ci dafa mën a bëre Armée bu Ngéwal lan mooy xew sama gaay lan mooy xew diggante ñaari mbër yi attention waaw dafa mel ni gars yi dañ commencé sonn dafa mel ni dañ commencé sentir fatigue ñoom ñaar mais nag bëre nañ de ils se sont donnés à fond et ils continuent de se donner à fond les jeunes lutteurs. 7e combat de la soirée. Aujourd'hui dimanche 31 octobre 2021, on est à l'arène nationale avec le promoteur Fallou Ndiaye à la tête de la structure Ndiaye Production qui organise aujourd'hui la 3e journée de la saison 2021-2022. 7e combat de la soirée oppose. 7e combat de la soirée d'aujourd'hui oppose Hercule Thionck-Essyl à Armée bu Ngéwal de Diamniadio. Le combat tire en longueur, mais ils se sont donnés à fond. Ils ont produit du spectacle, ils se sont bagarrés, ils ont produit de la lutte pure. Mais qui est-ce qui va obtenir gain de cause? Qui est-ce qui va rentrer avec la victoire? Qui est-ce qui va obtenir gain de cause? Qui va obtenir gain de cause aujourd'hui entre Armée bu Ngéwal et Hercule de Thionck-Essyl.
fatigue commence à se faire sentir. La fatigue commence à se faire sentir entre Armée de Gueweul et Hercule de Thionck-Essyl. Dafa mel ni dañoo commencé sonn. Dafa mel ni dañoo commencé sonn. Armée bu Gueweul ak Hercule. Parce que nag joxe nañu de bëre nañu. Bëre nañu franchement bëre nañu. Joxe nañu lu bari. Joxe nañu lu bari. Bëre nañu. Xeex nañu. Xeexul jël du am. Aha kay. Faudra ñu xeex pour am ouverture. Ah way. Foog ñu raag pour ñu mën a feeñ. Loolu dafa leer. Foog ñu xeex ba gis buntu. Mën ko exploiter. Waat na leen arbitre bi waat na leen ci biir géew bi. Arbitre bi waat na leen ci biir géew bi. Waat na leen ku ne avertissement. Waat na leen ku ne avertissement. Waat na leen avertissement. Attention, jëli na ko Hercule jëli na ko. Hercule attention! Armée bu Gueweul daan na Hercule bu Thionck-Essyl. Armée bu Gueweul daan na Hercule bu Thionck-Essyl. Mi ngi noonu mbër Gueweul yi mi ngi noonu Armée wane ci na boppam mi ngi noonu defati na maninam wane ci na boppam. Armée bu Gueweul daan na Hercule bu Thionck-Essyl. Lamb ji jeex na looloo nekkoon 8e combat de la soirée. Armée bu Gueweul bu Diamniadio daan na Hercule bu Thionck-Essyl. Jël bi rëy na jël bi leer na mi ngi noonu. Xool leen lim mobilisé xool leen lim mobilisé. Armée xool leen lim mobilisé ndeysaan dellu na ci géew bi dellu na ci géew bi dellu na ci géew bi ndeysaan dem na dajeeg Hercule ndeysaan daje na ak Hercule sos na loxoom ndeysaan sosal na ko yëkkati na loxoom ndeysaan nangu na ne daanu na. Hercule bu Thionck-Essyl il est fair play il est fair play ndeysaan Hercule bu Thionck-Essyl il est fair play ñàkk na combat bi ndeysaan. Armée bu Gueweul daan na ko Armée bu Gueweul daan na ko Armée bu Gueweul daan na Hercule bu Thionck-Essyl. Booboo nekkoon 8e combat de la soirée. waaw doucement rek waaw Armée bu Gueweul mi ngi noonu ndeysaan mi ngi ànd ak Jordan ndeysaan Jordan moo ko dar noonu ndeysaan. Armée bu Gueweul mi ngi noonu bëre na bëre bi daan na jël bu rëy mi ngi waaw ndeysaan loolu dafa leer. Armée bu Gueweul ngay am noonu mi ngi ànd ak Jordan Armée bu Gueweul bëre na bëre bi daan na jël bu rëy ndeysaan. Jordan moo ànd ak moom noonu ndeysaan. Armée bu Gueweul bëre na bëre bi daan na jël bu rëy mi ngi noonu booy Bargny booyu Diamniadio mi ngi noonu ndeysaan. jëlal loolu ndeysaan. Armée bu Gueweul daan na jël bu rëy mi ngi noonu. Enfant de Diamniadio jëlal loolu ndeysaan jëlal loolu moom mooy Armée bu Gueweul ndeysaan. dem na jëli drapeau bi mi ngi dem jëli drapeau bi. Armée bu Gueweul mi ngi dem jëli drapeau bi la war a récupérer mi ngi noonu wax nañ ko drapeau bi. Armée bu Gueweul bëre na bëre bi hop doucement yaa ngi ko bale sama fil bi. waaw ndeysaan daf daan mun koy jëli daf daan dem na fekki ko dem na fekki poulet wam daf daan dem na fekki poulet wam ndeysaan. Armée bu Gueweul daf daan a ngi noonu ndeysaan. Diamniadio rëb na tey Seel a Gueweul d'accord wane di ngeen seen bopp ndeysaan. Armée bu Gueweul bëre na bëre bi daan na jël bu rëy moom mooy Wassintor waaw mi ngi noonu ñu ngi koy jox drapeau bi mi ngi noonu mi ngi récupérer drapeau bi Armée bu Gueweul la mi ngi récupérer drapeau bi Armée bu Gueweul la bàyyiwuma la rakk ji
diggante ak yow ça fait plus de 10 ans jàmm ci yow rek jàmm ci yow rek ndeysaan Armé bu Ngéwal jël na drapeau bi jël na drapeau bi waaw waaw Armé bu Ngéwal jël na drapeau bi jël na drapeau bi Ngéwal gi jël na drapeau Ngéwal yi mi ngi noonu ki tuddee drapeau bi Mère Fatou Ngom Ngéwal la ki jël drapeau bi Armé bu Ngéwal Ngéwal la mi ngi noonu seen Ngéwal waaw waaw jël na ko Armé bu Ngéwal mi ngi noonu jox nañ ko drapeau bi jox nañ ko trophée bi waaw waaw loolu leer na loolu leer na jël na drapeau bi mi ngi noonu ndeysaan mi ngi noonu jël na drapeau bi Armé bu Ngéwal mu ngay seen noonu mu ngay seen noonu il a eu le trophée. Moo gagné combat am. Ouais. Am na combat wu aussi fair play. D'accord. Voilà. Fair play, il est très fair play ce coach. Ah ouais, il est fair play. Il est fair play. Ndeysaan ndeysaan ko koy Armé bu Ngéwal ndeysaan bëre na bëre bi daan na jël bu rëy waaw waaw